marchand ambulant yi fajar na ni yeewooy jóg di jaayee Mbaye Sam rek Saalum sama benn xarit moo ci digal waaw mu ngi doon maa ngi sant yàlla bu baax ma ko jàppee ba léegi daf rek laa fi waaw nga gàddu lu diis loole aywa yaa ngi xaale ma jeex ñaari sama xarit mu ñàkk la boobu sama xarit dafa ànd ak gin gi caagin gi cegin sa xarit dafa ànd ak gin gi caagin gi cegin bu leen di toroxal mbaa nga leen di ñàkk kersa marchand lu ñaaw kii dafay jaay wax lu ñaaw